Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. أو تحمل ما لا يطاق في ظل الظروف الراهنة الصعبة bokki jullit yi ginnaaw bu ñu sant yàlla ñoo ngi delluwaat di tuubal borom di sàkku njëggalam di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal nu tawfiix yi nekk ci ndigalam te bàyyi ay tereem te dëppale noog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk yi ginnaaw bu ñu dénkee sunu bopp ñoo ngi leen di dénk ñu góorgóorlu ci ragal yàlla ndax mel na ni lépp lu nit bëgg ci lu baax mi ngi ci ragal yàlla waaye lu ku bëgg a mucc ci safaan bayit ci mi ngi ci ragal yàlla kon ragal yàlla nag weesuwul jëfe ndigay borom bi bàyyi ay tereem te itam nag ku ca nekk nee na foo geesoo mu ubbil la buntu fa nga jëm lu jafe loo nekk it ma génne la ci bokk yi sunu borom subhaanahu wa taala nag dafa dogal ni mu nuy nattoo ci ay jaamu yàlla dinu teg ñu di ko wooral dinu teg ñi di ko ajal waaye dafa mel ni coono buñ ca def itam ba noppi dana may bis boo xam ne day bëgg ñu bég ci nag féex sant ci yàlla xam ne yàlla bég na ci sunu jëf ji ñu doon def moo tax ca koor ga mu def ko ci bisu kori ba waaye tabaski itam ginnaaw bu ujjaaj ji sonne wër dem Minan dem fu nekk ba taxaw Arafa taxawaay bu metti ba bu ñu fa jógee nag mu may leen ci bis ba ca topp ak mboolem jullit yi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ñu bég ci bisu tabaski bi kon mbokk yi bisu tabaski bis bu am solo la waaye nag feet la tudd itam ci jullit xëy na feet yi bari na lool rawatina fii ci sunum réew léeg-léeg sax ñu feetu feet goo xam ne ñi koy feetu xamuñu lu muy tekki amul benn yëg doo am benn yëg-yëg waaye loolu nag war naa wuuteeg ñun ci bu ñuy feetu feet yi nu lislaam tànnal bokk yi feet dafa dañ ko war a bàyyi xel muy korite muy tabaski ñu bàyyi xel lan mooy dëgg-dëggi feet ak ban jeexit la war a def ci biir société bi ak sunu digganteeg sunu borom ci wàllu gëm yàlla ak yan bind lañ ci war a mën a jëlee ci feet gu jàll gu nekk bokk yi feet ci la bokk sol lu rafet lu bees waaye nag du loolu rek de ren di jëfandiku loolu itam ci la bokk waaye du loolu rek waaye bokk yi li ko waral lal lépp mooy gëm yàlla bu bisu tabaski ba foo romb deret lay doon deret dana bari lool ci sunu réew yi nga xam ne ñenn ci mbedd yi lañ koy defee fu nekk moo tax da nga romb ay deret yu bari bokk yi nag deret yooyu sunu borom nee na loolu yitteelu ma de pas-pas bi na ci ginnaaw ki doon rendi moom yitteel kon looy def lu nekk gëm yàlla gi ak jëfe ndigalu yàlla ji loolu moo yitteel yàlla moo tax nag li ngay def li ngay rendi boo koy rendi na nga am yëg-yëgu ne yàlla moo la ko digal nga di ko def nga fàttaliku ko yëg ko waaye bokk yi itam bokk na ci lim ñuy tàggat mooy ne sunu borom dafa bëgg ñuy def lu baax dafa bëgg ñuy yëg ñi aajowoo soxla te am seen loxo jotu seen ginnaaw moo tax bokk yi xew-xew yu mel nii bu ñëwatee ñu bari ñu ngi koy defee am na ñu bari fii ci Sénégal def ko lu baax bari na fi lool ni ma koy faral di waxee bokk na ci jëf yi ñuy jëf mooy di dimbale ñi ñu tane loolu wax dëgg yàlla ku nekk yaa ngi koy gis di ko yëg loolu nag kenn ku ci nekk fi nga ci mane na nga ci góorgóorlu bu baax a baax ndax dafa bari koy dëkkal dafa bari koy bokkal jumaa ji dafa bari koy dendal te loxoom jotul ginnaawam te bis bi bisu feet la tudd su boobaa njaboot yépp kenn ku ne daa bëgg a bég te xëy na mën naa am na njaboot ci biir këram
waaye yañu soxla yu te bari mënu ko kon te yow yàlla man looloo ko bu bis ba sa njaboot bëgg te yéen ay dëkkandoo ngeen mën naa am bu ñu génnee ci mbedd mi ñaari xale yi wuute gi ëpp lool kii tële lool kii man lool yooyu yëpp mat nay bàyyi xel di sóoraale ñi nga mën a sóoraale ci jàppale leen fexe ba koñ bi nga nekk daal soo ko mënee dëkkandoo yi sa mbokk yi koo mën a fexe ba dugal mbégte ci xoli njabootam mook njabootam loo ca mën nga def ko waaye bokk yi nag bokk na ci li mat a bàyyi xel moo di ne ci bisu fête bi bu jotee ci lii ñu doon wax ba tey rek na nga fàttaliku ne am na ñoo dëkkaloon ci koñ bi am na ñu doon say bokk say wëllëre boroom kër ga nekkatu fa de ay jirim ñoo fa des ay baayo ñoo fa des am na koo xam ne de boroom këram dem na de te moo ko doon taxawu moom ab armalatu moo fa des mooy koo xam ne boroom këram dem na ñooñu ñëpp nag soxla woon nañ ku leen jàppale soxla woon na ku ne ku taxaw ci seen wet kon yooyu yëpp itam di yoo xam ne mën naa bàyyi xel bu baax a baax waaye itam na nga xam ne ne la yàlla may jàmm defal la tawféexi nga mën a feetu ci jàmm ak ci wér ak ci man ak ci tal bokk yi am na sa bokki jullit yoo xam ne ñoom ñi ngi ci fitna taluñ ko taluñoo feetu ndax fitna ya ñu nekk kon lu mel noonu itam mat nañoo fàttaliku ñaanal leen loo mën ci dimbale leen nga def ko bàyyi ci xel bokk yi sunu maam Ibrahima alayhi salaam xam nañ ne moom la yàlla digaloon mu war a rendi doomam te ba mu ko daan am nekk mu kàllaf mag ba amatu ci woon yaakaar waaye sunu borom may ko doom mu dem ba dëgër sunu borom ne ko dama bëgg nga rendi ko waaye sunu maam Ibrahima dégg ndigalu yàlla nangu la ko yàlla digal loolu mooy wane gëm yàlla mbokk yi moo tax tabaski li ci gën a am solo ci bind biñ ci war a jële mooy gëm yàlla ba nga xam ne su la yàlla laajee li gën a seer ci yow nga nangu koo ko joxe ndax xam ne moo la ko joxoon waaye mbokk yi itam njaboot yi war nañ cee dégg leneen bind boo xam ne njaboot yi ñoo ko moom ci seen diggante ak seeni kilifa te mooy topp seeni waajur yàlla Seydina Ibrahima la digal waaye doomam dégg na ndigal li natt bi dalul ci kaw Ibrahima ci jëmmam ci doomam la dal waaye doom jayit dégg ndigalu baayam nangu la ko yàlla lam ko digal ne ko defal li la yàlla wax bokk yi foofu ci jamono bii ñu toll nga xam ne daanaka njaboot yi kenn ku ci nekk boo moytuwul nu mu la soobee rek ngay doxe la sa waajur di xam ci yow bëreetut la nga koy déglu bëreetut am na ci ñoo xam ne sax jàpp nañ ne jamono dafa raw seeni waajur ba tax na jarul sax ñuy wax ak ñoom wala ju di leen déglu ndax ñoom jamono moo leen raw bokk yi loolu yëpp ci liggéeyu seytaane la ndax nee naa la sunu maam Ibrahima moom lam mage doomam jooju bari na lool ndax ba mu koy am mu kàllaf la waaye moom ba mu ne ko yàlla nee na rek mu ne ko defal li la yàlla digal bokk yi loolu bind la bu ñu war a jël ci tabaski kon bind yu mel ni itam da cee baax mooy yow mi jaboot yow mi nga xam da ngaa am yow mi nga xam da ngaa man na la yàlla jaral waaye yow mi nga xam ne dañ laa jaboote itam na nga na ko am kilifa bokk yi am kilifa lu ama am solo la rawatina déglu sa ñaari waajur kon loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee yàlla daf ko digal mu topp suna si Seydina Ibrahim moo tax mu di ko def di rendi digal itam jullit ñi dañu di ko def ba tax na tey jii ñu toll fii ñu toll waaye nag bokk yi mbirum tabaski itam ni ko ñenn ñi di diisale àggul foofu bu fekkee ne wut tuyaaba rek la soo demee ba kër gi benn xar rek fi moo mën a am kilifa gi bu ko amee yóbbaale nañu ci des ñëpp
kon ñi ko amul wàcc na leen. kon loolu mooy andi waral lépp loo xam ne day andi ak yàq nañ ko ci moytu, lépp loo xam ne day andi itam gàddu ci loo xam ne bu ëllëg si biir mu andil la fitna, loolu itam nañ ko ci moytu. bari na koo xam ne bu bis bi jàllee dana jaaxlelu ay fan yu baree bari ndax lam ci gàddu te fekk ne yàlla gàddu ko te tegu ko. kon bokk yi loolu itam dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. bokk yi nañ góorgóorlu ci ragal yàlla te xam ne tabaski moomu lu am solo la, tuyaaba ju rëy mi moo ci nekk, ndax topp sunu maam Ibrahim la ak sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te itam nag li nga xam ne moom ku ko ci def maanaam xar moomu juy wax wala bëyoo wala nagoo wala giléem nga lu ci nekk wala giléem nga bokk yi loolu maanaam lu yomb la, mooy ba ca bëywoo sax loolu yëpp lu ci nekk maanaam tabaski na. kon nag nañu bañ a daal gàddu loo xam ne duñ ko attan. waaw lu ñu wax ne lu ñu xool ba xam ne boo demee ci imam bi nga xam ne wala borom xam-xam bi dend ak yow rek nga laaj ko lan moo doy ci tabaski mu wax la ko rek nga xool la toll ak sa poos yow nga jëfee loola. loolu itam lu ci bokk la, lu ci mat a bàyyi xel la. kon nañu bàyyi xel bañ cee gàddu lu ñu attanut te xam ne yàlla moom daraam jëfalu ko lépp la yomb. kon niñ ko nañ ci bàyyi xel itam ne bis yu mel nii itam di tudd yàlla ak di ko sàbbaal lu ci am solo la. yàlla may nu àgg ci bis bi jàmm, yàlla defal nu tawféex ñu defee ko ni ko yàlla bëggee te mu nangul nu lépp luñ ci def te may nu fekkewaat ko at yu bëree bëri te yàlla dolli xéewal ak wér te dolli njub ak taxawaay ci sunu diine, ci sunu diggante ak sunu diine ak sunu te yàlla may nu ci sunu réew jàmm. dëgëral na sunuy kilifa, defal leen tawféex yi lépp lu ñu sumbal lislaam sunu borom may leen tawféex yi ñu àggale ko ñoog ñeen ko sumbal ba am ci ngërëm sunu borom subhanahu wa taala. qul innama harrama rabbiya alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighayri alhaqqi wa an tushriku billah wal ithma wal baghya ثم سلامه على نبي الرحمة سيدنا محمد وآله وصحبه الغر النجوم. أيها المسلمون اتقوا الله وأطيعوه واشكروه والهجوا بالثناء والشكر لله سبحانه وتعالى. عباد الله، فليتق الله وليحذر من أراد أن يضحي من العيوب التي تمنع الإجزاء، فلا تجزئ العوراء البين عورها ولا المريض البين مرضها ولا العرجاء التي لا تطيق المسي، ولا يجزئ من الإبل إلا ما له 5 سنين، ومن البقر إلا ما له 2 سنين، ومن الماعز إلا ما تمت له 1 سنة، ومن الضأن إلا ما تم له نصف سنة. والسنة أن يوزع أثلاثا، فليأكل ثلثا ويهدي ثلثا ويتصدق بثلث. أيها الإخوة، أكثروا من التكبير والذكر في أيام التشريق. يقول الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. اللهم اجعل عيدنا سعيدا وعملا صالحا رشيدا متقبلا. اللهم أعد هذا العيد على الأمة الإسلامية بالخير والبركات. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وأصلح ذات بينهم، واشف جميع المسلمين عاجلا ثم قهم خوفا وحزنا آجلا، ونجهم وعافهم والطف بهم ولا تؤاخذهم بكثر ذنبهم، فإنهم وإن عصوك يا أحد لغفلة لم يشركوا بك أحد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV. dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la. dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. wa bi khati